yan avancement ngeen def tok bi ngeen toge bi ngeen ndurole ba mu rafet tok ngeen ne ah ñun amna fuñu jëm te amna fuñu amna fuñu joge te amna fuñu jëm ba dewen dañu bëgg buñu bajjan faatu wowaté ñu ñew fi AGS su ñewé na ah deug la am jigen ñi dé tay joge nañ fi dem fé parce que je ne vous le cache pas mois de mars mois de février dama dem ci dëkk buñu Croix Rouge yo buñu ci ay moro dëkk yo yu nekk ci biir biñu démé lima wax jigen ñi moy dama len né bëggatuma fi déllu ci ñu né amu len avancement dama bëgg ngeen xam ma wax len li seen ak seen yelleef ne len nak dafa am yo xamné yeen jigen yeena ko wara xex té bu len ko xexul du avancer ñu jël décision ferme néma soxna ci xamal né ren 8 mars bi dinañu ndurolé deug la mais dinañu def ay débat yu intéressant dinañu fexé ba 8 mars bi duñ ko def di fecc ak di teud té ce qu'ils ont fait tay 8 mars bi ma joggé fi dem ba moro animer len conférence bu mag ñu tok xam sen ak sen yelleef parce que fofu walum souf mu ngi len don sonal ma wax len ne souf ci loi sénégal may na jigen mu am souf parce que yeen ngi dakar ñom ñongi ci alla ba ñom bu sen baye de wala sen ndey de ñom goor ñi ñu nekkal duñ len jox souf te xamuñ ne ñongi salfañe seni droit bama ñewé wax len ne da ngay na am droit am souf bu sen way jur genné aduna buñu sédélé da ngay na wara am droit am souf kérok bañ ko défé wallahi alazim ay jigen daño tukku taxaw biñu joté daño dem délibération taxaw ci buntu mairie ba né duñu joxé souf tank joxuñu jigen ñi xam leen né bu leen joxé ñaari terrain goor jox ngeen jigen ben waaw mu nekk yo xamné dafa am solo parce que buma fa déllu waté dina né fi amna fuma leen jëlé té amna fuma leen yobbu c'est-à-dire jigen daf di nek lo xamne dafa jigen nekou rek ki tok ci kër gi jigen mo nek ki xamne magasin la c'est-à-dire lu mu bëgg daf koy am mëno nek ci réew nak réew mi di avancer yow nga ne jigen ki do avancer ñun dal li ñu intéressé moy xew dem xew yebbi xew ma neexna mais dañu dem ba goor ñi sax jappé né ñun amuñ benen souci loolul xew ak sañsé té pourtant ak yak xaliss té pourtant amna combat yo xamné dañ ko wara mëné tay ay jigen ñoko wara mëné ba mu yegg biñu bëggé parité bi permettait tay ay jigen ñu dem assemblée nationale dañ ko xex ay jigen nako xex ba parité am kon nak tay buñ né jot na tay ñu wax dañu wara wax ci li jëmele jigen karam waruñu tok di fété ka teug légui nak xamna xalé yi la wow kessé légi doyul ma mëna dox légui nak il faut ñu waxtané journée 8 mars bi dama doon introduire rek pour wax len né da ngeen am ak yelleef yo len wara défendre wayé journée 8 mars bi dañ né femme et digital lañu wax légui tata fatou wax nako ci coronavirus bi bimu joté ay jigen ay goor ligéyatuñ dañoo tok seni keur di def télétravail mais fan lañ jëlé tém bi ren xam nga lutax ñu am tém bi ren parce que dañoo tok def estimation uniforme mo def estimation yone né nañ def estimation biñu estimé ñu né jigen ñi en matière numérique ñoo gëna néw niko goor di utiliser ñu né lutax mais numérique dang nan portable bu ndaw bi wala ordinateur mais lan la wara mëna tax ñu jël tay journée le 8 mars diko jaglél femme et numérique kon xam nga ni amna ndëri parce que dañoo gis né buñuy créer logiciel jigen goor ñi ñokoy def buñuy def
yenn liguey yi goor yi ñokoy def mais ñu né attendez lutax jigen ñi duñ ko def fofoy question bi ñuy poser à 1000 réponses c'est parce que dañ né jigen ñi en matière d'internet dañuy subir ay violence parce que thème bi lool la femme et internet dañ ci génné né c'est parce que femme yi dañ ci subir ay violence chaque jour ñu subir ci ay violence ñu ci subir ay violence sexuelle ñu ci subir ay violence psychologique ñu ci subir ay violence morale kon nak yoon la ñu wax ko xam nga fu am violence rek jigen su am violence amé rek jigen da fay du mëna xalat parce que ni lim wara développer du ko mën kon da fay xëccu légui ñu né nañ ko waxtané légui nak bobu nak nañ ko waxtané ma jox len nak cadeau gi ngeen wax nak lutax yenn violence ngeen gis na ñu koy dund nak ci internet bi jigen ñi ñu koy dund ci internet bi surtout ci côté xalé yi su ko défé jigen ñi dañuy xawa ragal dañ nan li de kat amul solo te fekk lu am solo la ndax ñu rek dina la permettre benen aduna la ci walu jënd ak jaay dina la permettre ngay jënd ngay jaay dina la permettre vraiment nga exposer ce produit à travers benen réseaux sociaux bi Facebook ak Snap benen aduna la comme ni nga marché la dal ci côté bobu amna ay avantage amna ay inconvénients man toujours dama nan ci côté avantage bi nañ ci viser wu nañ ci viser wu ci walu jënd ak jaay nañ ci viser wu pour am documentation nañ ci viser wu pour information nañ ci viser wu pour mëna am orientation soy xol AGS nga ni kan moy AGS xaaruma dugg ci net bi xol kan moy AGS lan la AGS di def lan la AGS di wax fan moy AGS fan la nek soko bëgge wo lan moy numéro ba so bëgge dem ci mom ci kan ngay jëm lepp xam nga ci numérique la voilà légui ci côté bu doy bi war mu nek ben facteur de violence bi nga xamné man dama nan côté bobu nañ ko bayyi ñu ci sensibiliser jigen ñi suñu gisee page bi nga xamné baxul mu leer la ni baxul toujours dama nan buñ ko nañu yam ci xol buñ ko utiliser buñ ko appliquer té vraiment buñ ko jëfé man dal fofu lay yamagum du wacce sama cadre AGS aussi ñu ngi jàppale bu baax ci côté référencement côté accompagnement parce que parfois di nga am victime boo xamantane xamul dara ci appareil judiciaire donc boo defee sa dossier ba pare parfois boo ko mettre en rapport ak waa AGS ñu def parfois liggéey bu rafet avec l'accompagnement parfois aussi ñoom tam ñu envoyé ay cas yu xaw a doy waar donc seen liggéey ak police vraiment nekk na liggéey bu rafet. Donc tout à l'heure, je me suis présenté comme service de guise, du point focal général de la police nationale, madame, le plus de l'affaire de Tigre, du police, le rôle de l'EC. Donc nous l'avons noté parce que mon pays, 8 mars police pays, nous sommes tellement organisés à l'école nationale de police, que mon pays, le rôle de l'EC, que mon organisé, moi, nous l'avons noté. Maintenant, je suis adjoint de police, Babi Traoré, Marie Philippe Zagbao, je suis enquêteur. Donc je suis spécialisée en violence basée sur les gens. Madame, les plots à montrer les pays avec violence comme les collègues qui vont dire ni, ça m'a ligué du lot les tourner. Donc, ce moment est un commerce fait, il est vivant en ligne, il n'y a pas de couvert. Mais il y a un revers, il y a un côté de la parce que les gens qui ont publié les marchandises, les numéros de téléphone, il y a un peu di ko ci wo di ko ci harceler wala di ko ci envoyer ay contenu yo xamantene mom bu ko ba lu ci gëna bari mu yëngal ak CM wala mu di ko perturber andi ko yeneen affaire donc xéet violence bobu dañ koy gis nañ aussi benen xéet violence manam ay chantage ak yi lo ko yu doy waar yo fay am te li ci gëna bari ngeen baal ma mais chantage yu ci gëna bari problème bi ci biir lay jugé parce que digital lu doit def attention la man côté boobu laay gën a waxee joxe ay conseil parce que ñun parfois dinañ nekk ci téléphone bi def ba def loo xamantene bi muy gaañ nañ moytu groupe WhatsApp yi nañ moytu envoyé yenn affaire yi parce que ñun jigéen yi surtout ñun jigéen Sénégal tàmm nañu luñ dund photo ko wala vidéo bu dugg ci internet te loolu danger la chaque jour ñu ngi photo suñu ay doom di dugal chaque jour bu ñu demee fête ñu ngi photo di vidéo di dugal te en général fi ñu ko dugal ci mbedd la Facebook mbedd la ku romb da ngay gis. Donc man mën naa ci am li ngay dugal mën naa ko jël ñëriñoo ko neneen keneen jël ko ñëriñoo ko neneen donc c' est très dangereux
Surtout, par exemple, en général, les gens qui ont été dans le même endroit, ils ont été dans le visiteur, ils ont été dans l'extérieur, ils ont été dans le même. Dans le cadre du couple, ils ont été dans des vidéos ou des photos, ils ont été dans le même. Mais c'est dangereux. Parce que si ils ont été dans le même, ils ont été dans le même endroit. Comme tu as dit, tu utiliser encore une source, tu as un téléphone, warna ko xamne beut bi presque yaxuna te lepp rek ci sey lako jele fan yoyu ma dem ci ben causerie ma tomber ci ben jigen mu expliquer ne sama xarit bi de ma dekkal suma ko sauver wul won da fay ki seyem day yaxu man ko lutax noko sauver munema bima fekke jeukeram door ko bamu sonu dama ko dal li genné dougal ko kër yaayam mais fima ko sauver moy bama ko yobbo kër yaayam ba paré dama né ko bul delu wat sa kër jeuker man ko légui anamu munima batay ñu nga nonu légui gëm naani sey bi day tass gëm naani lama wax man ko da fay bax tamit buñuy waxtaan toujours ñuy jangal nit ki parce que jigen même bu la sa jeuker dooré violence physique bu la dooré dam sa bañ wala mu yaq sa bëtt demal ci boutique de droit wala nga dem porter plainte ci police mais bul dem sa kër yaay te dafa yaqat sey bi lolou dafa tuddu abandon de domicile conjugal légui
ma continue hein wa legui ma don fofu so gisse ma dugg fofu rek pour don doli jigen ni ñu xam seen ak ak seen yelef ndax sey dañu ne ci biir kër gi mën nañ ko fa takké mën nañ ko takké ci jakk ji mën nañ ko takké même ci garab ba sa mbedd ma mais tribunal rek moko mëna tass donc may la wax ni muy violence physique ak violence économique yeen ñep xam ngeen ko moy ñak dépenses doy ak ñak wax yu nakar yi parce que da ngay xey sa kër laaj sa jëkkeur dépenses des fois mu génné ay postam né la fi dara néw fi té lolu violence la mom lañ tuddé violence économique amna benen violence bo xamné sama tata bi wax nako légui mom violence morale da ngay tëdd ci nék des fois fanan ba asaman set do gëm sa bëtt parce que am nga ko teudal ci kawlal bi mo ngi lay toroxal dila saga nday dila wax la sa mam doon dundé ak la sa yaay doon dundé te fekk na bëggulo dégg lolu man personnellement dekk na ak xalé bu jigen bo xamné damay tam fu ma waxé diko wax ndax dafa ma marqué xalé bu jigen bo xamné defé na lima mujjé sol ma du ñawal mais ba daw luma sol moko ñaw koku violence morale le subir ba décédé violence morale le subir koku bima xamé ni ñew na ci man ni ma soxna ci té ma jappalé sonuna limay dundu guddi duma nelaw maniko lan moy problème bi moy subir ma nek jëkëram di def ci la jël ka bi yobbu AGS bima yobbo ka bi AGS dama leen ki dé dafa xawa fièvre té fièvre daf ko dépassé ku melni jox leen ma may leen autorisation ma bind rek yobul ko ñu yobbu ko police gis nga ma jigen suñu coordinatrice bima xolé dafa ne ma mam binta tu t'es trompé man ka am munema xalé bu jigen bi yow ci 4 ans le sey man amul ma lutam mu am fi ñett dom vous avez vu donc 4 ans le sey amna fi ñent dom parce que dafa tawlu kenn digënté taw bi ak ñaarël bi dom ben at lañu rawanté digënté benen dom bi ay cheikh la ci tek ba mu juré cheikh yi ba tay jëkkan tuddu ko luddul bu ko gisé diko violenté ba xalé bi bu té xalé bi nek nitu kersa ko xamni du wax problème am menu man la waxon problème am may def procédure bi paré wul xalé bi décédé jigen da bayyi kat do ñenti xalé yi buma xeyé ba gis len duma bëgg dara sama aduna donc lolou nek violence yo xamni dañ ko wadd jappalante suñu dëkkëndo buñu gisé nit ki muy dundu yenn violence yi mën nañ def sax ki dénonciation bo xamanteni ñu dundu ci feñ tay ji yow man nga saisir police par lettre anonymement man def na ko gis na cas de viol yo xamni dafa répétitif ci zone bama dëkk mur ñu dima annoncer ba ben moment ñu xamal man directeur d'école bi da dakk na ñenti xalé ma woti fa personnellement ma laajte lan la munima waw man duma fi baye xalé ñuy ëmb di influencer yenen xalé yi maneko ci tour tour AGS ñun dañuy xex pour que xalé bu ñu ëmbal ñu baye ko mu continuer jang parce que des fois do ci négligence lay doon xalé yi nañ dem jangi directrice directeur bi bañal ma lolu ma dem porter plainte ci xalé bi nga xamanteni mo mu jeu ëmbal ben xalé da ngeen may bal ci cadre bi ni mu amé rek lañ ko mëna waxé légui xalé bi di ñaari mineur ma porter plainte def lettre anonyme jox ko procureur chef de village ba xalé ba dekk ne len ma ngi ak samay souf deglul de ma ngi ak samay terrain ma ngi ak samay million te xalé bi sama patrimoine la bok kep ko ko yobuma genné ko ma insister ci procureur ñu déféré xalé bi soxna ce qui m'est arrivé plutôt jour bi nga xamné lañu déféré xalé bi yaayam da doon xam bayam di ray bopam ñi nga xamné xam nañ ko né man ma dénoncer affaire bi dañu ma doon o man dem na ba manatuma nelaw ñu di top ka bi diko top ba xam sama waju fu mu dekk sama waju dafa dem ba woma munima mam binta mana munima plainte bi bu fekke ya ko duggal boko désister wul mana munima man ma genn ci dekk bi bima xeye la daw gisi procureur désister lool pour ngeen xamné sénégal aussi dénoncer fi genn fi viol yi metine dina du yombo parce que yow yaangi dekk ci biir kër gi violé nañ sa doom sa jëkkeur ni la boko tuddé sama jarbaat moko violé soko tuddé mbokk gi yaako kon neppal nga neppal sa doom wuju ñu wala sa gan wuju ñew violé sa doom nga bëgg ko wax sa jëkkeur ni la boko waxé nga genn kër gi nga neppal bobu mo tax fim nek ni dekk bi am egg fo xamanteni traumatisme ci yenn jigen yi surtout ci yenn xalé yi ma ci ki touti rek fakas solo pour tuddu les femmes de ki moy bon yi nga xamne dañuy ñew dama ci cité touti rek pour wax ci ben cas tay viol yo xalé yo yi nga xamne dañuy joggi ci all bi ñew daan ci sen doole sen yaay di len xaar pour que ñu paré ñu am dara fin du mois contribuer sen famille ñoñu tay ma gis ci ko xamne violé nañ ko xalé bi jël ci ëmba xalé bobu bamu ëmbé dafa gis né man sama moral mayatuma ma ñibbi sama kanamu yaay di xol sama papa di xol wa koñ ba ndax ëmb bi maam kon dama koy yaq légui avortement clandestine ñew
parce que nous, AGS, nous avons depuis longtemps avortement médicalisé. Pour que nous autorisions, nous avons fait des choses qui nous ont fait. Ou nous avons fait des choses qui nous ont fait. Nous avons fait des choses qui amna fi amna xalé yo xamné ëmb nañ fi té seen wajur bu goor mo leen ko def amna xalé bo xamni jarbu ki nijaayam moko ko def ñu doon ñaan pour ñooñu bu ëmb bobu nga xamné xalé bi su juré doom ci du ko mëna xool nañ ko may dindi ëmb bobu mais yoonu Sénégal nangogul lool waye kon amna xalé ba nga xamantene nak dafa wara ñibbi village ba ak doom ji nangawul lool xam nga lu mu def day préférer di neub ëmb bi di neub ëmb bi di neub ëmb bi bis bu waré am doom soit moy am doom ray ko ci douche bi wala mu am doom ambalé ko dem soti ko ci mbali bi légui bu féké def nañ suñu liggéey muy yeen badjanu gox wala ñun AGS wala ñenen dénoncer affaire bi ñu def enquête ba japp xalé bu jigen bobu mais soxna ci xalé bobu avenirum yakuna parce que buñ ko jappé infanticide volontaire lañ ko jappé koku teñ nañ ko kasso yaayam ak papam sen espoir yakuna kon ka yoyu ñu bay ci xel muy teje nak ki bi loi bu bes bi ci criminalisation viol parce que viol bi nga xamé ni dafa bari badjenu gox yi def nañ seen plaidoyer AGS def nañ seen plaidoyer ak yeneen ño xamanteni ay société civile lañu défenseur des droits humains de la protection des enfants et des femmes bi xex bi metté ba metti président de la république dafa jël ben loi né article 520 bi nga xamanteni dafa ni won de viol délit la ba nga xamni képp ku ko def soit mën nañ la tej ben peine bo xamni mën na yegg ba 3 ans amane la ay somme yo xamni de 200 000 lay nek ba ay 500 000 légui président dafa génné ben loi bo xamni criminalisation du viol la tuddu peine à perpétuité mën na dem ba sa giiru dundu légui xalé bu goor bo xamni violetti nga nit manam nga am ak nit rapport sexuel sans ko consentir ko boudé majeur sax la amo droit bi donc lolou peine bi meuna dem ba 10 ans légui nak imaginez-vous ñu jël xalé bo xamanteni majeurul amagul 18 ans koku ku egg ci kawam ya xam muy xalé bu goor ba muy nijaayam ak muy bayam légui lolou tej la geru dundu kon lolou ñepp ñu bayyi ci xel may wax nak né ñu japp baña japp tamit ni ñun jigéñ ñi rek lañuy protéger dama kay wax parce que tay man xeyna yalla domb goor na ma fétalel yeen ñep ko jigéen nga xamné ñu ñoo jur jigéen ñi ñoo jur goor ñi mais tamit ngeen soorni xalé yu goor yi ngeen di leen yedd tamit seen dom yi situ ñu goor ñi de leen xamal ni violé jigéen aduna bu yaq mu ngi ci goor bo ci xamanteni dem nga teddi xalé bu jigéen buñ la teje kasso bo fa génné doto man dara di say wajur doto ñu am ci yow yaakar kon ma salam fofu la mënon yeb ba bene inshallah man damay commencer par gërëm AGS ndax AGS mo tax ma mëna taxaw tay di wax muy association juriste sénégalaise yi nga xamné dañuy taxaw di xex ak yelefu jigen té duñ ci laaj dërëm 2009 lañ ma jël formé ma ci sét biir comme badjanu gox formé ma comme parajuriste li nga xamné ak yelefu jigen la ak li loi lu mu ci wax ñu fexé ko duggal ci suñu bop ñu gën di ko tassaré mais nuyu de passage di félicité de passage badjane marem soda ndax ka mo fi débattre fi ba case ba ci yeen lay joggé kon sen confiance ci ci man malay gëreum di gëreum madame keita mi nga xamné momi tamit lu yëngu keur massar mu ne dem len ci badjane fatou té pourtant yeen ñepp sen xel majina ci lolu té man ngeen ko waaw pour ne pas guddal damay ñëw ci jigéen ji fi ñu toll ndax ñun amagu ñu ñaari at lu ko soga am at ak lu tek ci digënté bi état formé nañu fi té bala état di ñu formé badjé yi nga xamné ñoo bok ci union des femmes bu malika ñoo ñu formé en céréales locales ñu yébalat ñu formé ñu en pâtisserie ñu ñëwaat formé waat ñu en fruits et légumes may nuyu sama présidente céréales locales muy Soda Diouf di nuyu sama présidente fruits et légumes muy Fatou Dieng bi wax réalisation yi ne biñu génné ci ñetti formation yoyu état dafa yebal 3 FPT mu ñew formé ñu encore en céréales locales ñi ñu formé ña nga joggé ba Djourbel état yebal leen fi ñu formé ñu pendant 5 jours ci formation yoyu ñu jox ñu ay diplôme biñu formé ci céréales locales bobu état dafa dolli wat keneen jëlé wat ko momit Djourbel mu ñëwaat te koku gagné na 2 fois prix de chef de l'état kon xam nga ne koku yore institution kumu jangal normalement nga ca jëlé lu bari
bi joge ci formation yoyu état yebalat kenen mu ñëwaat formé ñu en technique d'emballage fi ne jigen ñi mën nañu défar ay sachets yi ñuy duggal suñu céréales yi mën nañu défar ay sachets yo xamné yi dañ koy japp comme li ngeen di jël ci Auchan ba ñom ñu ngi ni tok ñom ñep lolu mën nañ ko seen diplôme ngi fi tay nak ben remise symbolique rek lay doon remise symbolique bi moy comme dafa goudi dañ ci tan ñet joxé ko ci ñet ñoñu nak sama vice présidente ci la bok muy adjandi ke ba adjandi ke ba mang koy gëreum ndax xamali tax detaay jigen dafa xaw doy war ay jigen buñu nekké dañu yomb xébanté té yalla dogal suñu groupe bi xébanté amu ci parce que bañ koy sos dañ demone andu nawlenté andu nawlenté bobu mo am ndax man yalla dafa dogal ma bokku ci ay yenen institution limay tok ci kër gi bari wul mais même suma démé lolu dama koy sélel délégué yow mi nga xamné ya fi suñu kilifa ak borom kër ñi fi nek ak seeni papa yi fi nek même man suma démé ben saaku dugub lañuy daanel en une seule journée machallah ligay ko ci journée bu mu jeex ci journée bi té man duma fa nek kon seen passe-passe la seen passe-passe la fan yi ni ben frère Sodo Diouf daf ñu may stand ci foire ba muy fiara bi ngeen di dégg 2023 ña nga ci fiara ba jusqu'au 19 femme yi ño fa nek ño rayante sen bop defa sen friser légumes defa sen céréales defa ba dem wuti sen produits halieutiques ño diko exposer ci foire ba kon ñom def nañu un pas de l'avant té nak lolu moy développement man néna bâche bi tay bu fi ñett jigen dong nekkon té man fay jëlé lu fajj sen soxla té man fay jëlé lu len jëbé kanam rek dama nan ni bravo la wax ci ko man développement moma ñor da bañ ko défé dama jël sama initiative bop wo samay xarit woñ képp kuy bajjal gox fi dafa fess ba débordé ran dama ko bayé ak samay xalé ñuy jéemal sen bop ndax bu ëllëgé lér na ma né fi di ngeen ko fessal ba nit ñi taxaw ci mbéd mi parce que man lool la gëm té xamna né di ngeen ko def ma ngi leen di gëreum di leen sante di leen tatagal di leen wax né waaw leen goor té nak fi ma bëgg égé ak yeen moy ñu taxawal ay conteneur di dem diko yobbu bitim rew di jaay ñoo di indi ngeen di téré seen jëkkeer di téré seen waji man lool la leen di ñaanal wassalam pour ne pas trop guddal ba ajs une fois de plus jere jëfëti parce que yeen li la bëgg ci yeen di ñëw di xamal jigéen ñi ñuy xam dañ leen di xamal ngeen di xam mais newuñu kenn mu tasseer newuñu kenn mu xeb jëkkeeram newuñu kenn mu def naka sudul noonu mais ngeen xam xamal seen njaboot ndax góor ñi dañuy daw di wuti di leen indil dama bëgg ngeen xam xamal seen njaboot su ëllëgé ñoom it ñu xam xamal seen njaboot yëf bi law ba ñun màgg ñi buñ fi jógee xalé nekk fi diko doxal loolu mooy solo si Baye Mor jërëjëf dëgg la modérateur nga mais nag sama nawle nga ci fi ñuy yëngu muy AGS nga nekk fa ñu def la champion task force kon du neen moo tax ñu def la ko ñu bokk man ak yow ak madame Keita mi ci famille AGS boo xam ne fukki région yi ak ñeent ñoo ci bokk di ci yëngu di ci waxtaan ba groupe bi léegi présidente AGS bi mu ngi ci présidente d'honneur AGS mu ngi ci la présidente sortante madame Fatoumata Gueye Ndiaye mu ngi ci ma koy remercier de passage ndax moo ma tax a def lii tey waaw kon Baye Mor ma lay remercier di remercier madame Keita ci institution boobu nga xam ne ñoo ci bokk te madame Keita di coordonnatrice bi di remercier ñëpp.